La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. La ilaha illallah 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 la ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nuy seetaan fu ngeen mën di nekk ci Sénégal ak ci bitim réew nuyu nañ leen ziar leen ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi ñu ngi fii ci Hisnul Abrar su ngeen ko déggee daara la joo xamante ni Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom moo ko sanc taxawal ko fii ci Jolof ginnaaw ranch de Dolly mu nekk daara joo xam ne da ko taxawal ngir liggéeyal fi yàlla suñu borom di fi jàngale di fi yar di fi tarbiya waaye taxawal fi ay tool yoo xam ne da ciy liggéey ngir bokk ci ñi nga xamante ni dañuy suqali seen réew ndax bay la fiy def chaque année mu fiy récolter loo xamante ni lu am solo la. ci wàccaay woowu nag lañ nekk muy wàccaayu nawetu atum 2024 ba tax na Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr woote fi ruuj maanaam ngir waajal tool yi. defar ko ba mu set ngir mën a waajal li nga xam ne moom moo jëm ci nawet boobule moom moo tax ñu ñëw fi tey jii samedi dëppoo le 17 février 2024 ànd kook mbooloo mu takk lool Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr woote ko bu ngeen ko gisee nii si suñu ginnaaw mu nekk mbooloo moo xam ne bàyyeekoo nañ fu nekk ci Sénégal ngir ñëw teew fii ci Hisnul Abrar ànd ak Serigne bi liggéey tool yi waaye liggéey bu ni mel Serigne bi nag santoon ko waa kër Serigne Abdou Chakour Fall moom moo tax nag mboolem Baye Fall yi ñëw nañ teew ci li nga xam ne moom moo di tool yi cheikh yi kenn desut képp koo xam ne la wëllëre la nga wala soppee Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr ñëw nga ci tool yi donte sori na lool waaye ngir fas yéene ko wan ko cofeel gi nga xam ne am nga ko ci moom feddali kóllëre gi nga xam ne dox na seen diggante waaye fas yéene ànd ak moom liggéey bi nga xam ne ci la nekk saa su ne muy liggéeyal yàlla liggéeyal maamam ja di Cheikhul Khadim kon mbokk yi ñu ànd ak yéen fii ci Hisnul Abrar wan leen lépp loo xam ne mooy bàyyeekoo ci liggéeyub tool yi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr moom dafa woote fii nii ci biir Jolof.
ilaha illallah fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah. liggéey bu màgg bii nga xam ne ni sëriñ bi da koo jox sëriñ Fallou mi di ko liggéeyloo mooy ab gor fii ci Thiel Jolof ci daaray Cheikh Modou Basir ji ñu ànd ko nag ak mboolem taalibe bi yëpp nag mu mel ni liggéey bi soññee rek moom moo ci war ndax sëriñ Touba bu la liggéeyloo rek daf laa bëgg a dimbale ndax daana wax mag ñi ne ku ñëw ci man jox ma sama bopp jox ma sa bopp jébbalu ci man daal di wax ne daf ma bëgg a liggéeyal danaa ko yóbbu ci barab boo xam ne ni danaa ko fa di liggéeyloo barab ba ma ko yóbbu nag di ko liggéeyloo li feeg liggéey boobu mi ngi koy liggéey bu digub sama borom bi egsee muy faatoom nga te liggéey ba eggut sama borom day fekk jaamub yàlla boo xam ne ba mu ko bindee ba jënni jamono defalut yàlla dara mu jël dundu kooka jox ko dundu ki nga xam ne moom jox ko ki nga xam ne moom la doon liggéeyloo jël faatu ki nga xam ne moom lay liggéey jox ko kookee ba liggéey ba jeex bu liggéey ba jeexeet neen diw sama borom ba nag door a ñëw ñuy ñaan suñ borom bi nag liggéey bii nga xam ne moom ñu ñuy liggéeyloo di ko liggéeyloo Cheikh Modou Fadel yàlla na doon ay liggéey yoo xam ne ni sëriñ bi da koy jox mu yàgg cee am ndam ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp nag ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom kenn ku ci nekk war na la ndax nee na woon kat ñett yi fi baax passé wut alxuraan hadiis ak lislaam te nee na sama borom kat jox na ma yooyu yëpp may na ma ko te dootu ko nangu na sa ali lislaam inda kitab te maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñëpp di roy liggéeyal Sëriñ Tuubaa képp moom la rawe ñëpp di ñaqal Sëriñ Tuubaa guddi ak bëccëg jëloon jom ja nag ak ngor gi teel ko boppam ndax nee na jom ak ngor la ñuy liggéeyale Sëriñ Tuubaa waaye su jom ji ak ngor ji dañee rek dootoo mën a liggéeyal dara Sëriñ Tuubaa suñu sang bii nag saa yi su déggee ndigalu Sëriñ Tuubaa na ko waajuram moo daan defee nga xam ne fa mu ko déggee foofee lay daal di jóge moom uti liggéey booba moom Cheikh Sakor Fall te su demee duñ ko mbaaral du toog ci ker ca naaj wa digg naaj wa lay toog comme ni ko suñu sang bu tedd bii defee noonu la ko waajuram wu tedd wa daan ko defee ba fiig liggéey ba di egg amatul fenn soxlawul kenn ku ñëwit wax ko ne ko lii laa itteewu lu dul liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi sang bu tedd bii nag loolee la royo waajuram wu tedd wa yàlla na fi yàgg lool te wér te Sëriñ Modou Basir yàgg ko liggéeyloo Cheikh Modou Mountakha yàgg ko liggéeyloo mu ci woo ñëpp nag fa la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. teewaay bi damaa ñëw ci ndigal li wuy si wooteeb sëñ bi si néegul sëñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakor Fall ci ndigal loo xam ne sëñ Mountakha moom sëñ Bassirou moo ko jox xalifa général des mourides ñëw wuyu si ko ñun mbokki taalibe yëpp di ñaanal Cheikh Mountakha liggéey maam bi mu semb naa ko àggale ba def ci lu kawe njortam toftal ci Cheikh Mamadou Fall Fall ibnu sëñ Abdou Sakor Fall di ñëw si ndigal li wuyu si ko comme neen ko waxee rek Baye Fall moom amul lu dul ndigal parce que boo dégloo sëñ Ba Jax day wax naan lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg ni boppam njariñ dox ko te deful lu ko lëf. Abdou Aziz la maa ngi bàyyi ko Touba Palen waaw si ndigalu Cheikh Modou Fall Fall ibnu sëñ Abdou Sakor waaw moo fi woote liggéey bi waaw ne képp ku ko yaakaar képp ku yaakaar maam Cheikh Fall la nga ñëw si liggéeyam bi loolu waral sama teewaay fii waaw fii de dañoo ñëw pour ruuj tool yi waaw dindi lépp lu fi waajal nawet bi daal waaw kon ni ñu koy defee rek chaque année rek waaw ni ñu koy def waaw ñu ngi si liggéey bu baax a baax ñu ngi si liggéey bu baax ñu ngi si liggéey waaw gars yi dama ñu sonn ñu gën a góorgóorlu ndax sëñ bi ma mujjee toogal moom daf na ma Aziz mu ne ma moom tudd Aziz Modou Moustapha mu ne ma Abdou Aziz mu ne ma waaw mu ne ma fii de lu fi waay ñaan am ko lu fi waay bëgg boo ñëwee fii di nga ko am moo tax ma ne ko Fall kon nag bu bés ba jotee dinaa bàyyi lépp. Tëngéej laa jógee ñëw fii si liggéey bi sant liggéeyal sëñ Bamba rek barke maam Cheikh Fall yëg na fële manifestation fa ne di taal ay eau sans ay station ñun ñu ñëw si liggéey sëñ Touba bi ñu ngi ñaanal suñu jàmbaar ji nag sëñ Fallou Fall Abdou Sakor gis nga ëkk xam nga ne ëkk yi bokkul ak taal station di kontaan si yéen nag sak yaay def ba
Ngoye Seye laa tudd Touba waaw. waaye fi ñu joxe ndox def lépp rek xam nga liggéey bi moom moo ñu tax a jóg ñu def lépp rek. fi laa jógee liggéeyal sëñ Cheikh Rafal incha allah moom rek ñu tax a jóg sëñ bi dong waaw liggéeyal sëñ bi dong tax a jóg. ñaanal taalibe yëpp bépp aaj bu fi waa indi daal yàlla na fa ci barke Sëñ Tuubaa Maam Serap Fall. fii am na adduna am na àllaaxira ku fi ñëw da nga am adduna da nga am àllaaxira kon Serigne Fallou nee na mi ngi ciy woo ñëpp di ci woo bokkam yëpp di ci woo taalibe yëpp di ci woo jullit yëpp.